Saliou Seck. daleen ak jàmm nataalu Ousmane Sonko ci mboolem yéenekaay yi ñu xëyandoon li ko waral di démb ñaari kër yi attekaay yu mag ñoo doon wax ci ay mbiram waaye te ñaar yëpp déggewu fa lu ko neex enquête yéenekaay Direct News Le Quotidien ak Walf Quotidien bokkulun bindu seenu xët muy double revers ci Ousmane Sonko L'Observateur ne tey laa leen di wax na ñaari verdict yooyee demee journal Futurs Médias bi ne Ousmane Sonko avocat yi koy layal dañoo demoon boole ji ca kanamu cour de justice bu CEDEAO ci partem bile di Pastef te nguur gi jël dogal ba tas ko atte bi daanu démb ëttu attekaay bu mag bi nekk ci déndu Afrique ne Ousmane Sonko ñoom gisuñu ni dañoo xotti yelleefam tax dogal boobee nguurug Sénégal jël di tas parti Pastef ñu bàyyi ko noonu nekkit dogal boo xam ne bett na ba àgg ci lool avocat yi koy layal moom Ousmane Sonko yéenekaay bi ne fa ñuy xultoo fa la leen cour suprême fekk ak beneen dogal ne atte ba juge Sabassy Faye defoon ca tribunal ba nekk ca Ziguinchor faaw ñu xoolaat ko ndax mbir mi dañ koy yóbbu ca tribunal hors classe bu Dakar L'Observateur ne loolee nag moo tax ba Sénat mi taxawoon di xaar ngir jox Ousmane Sonko ay fiche parrainage dafay mujjee xaadi journal bi leeral itam njuumte la agence judiciaire de l'État defoon ca Ziguinchor si du quotidien ne maire Ziguinchor bi daal moo ngi ci gutta ak guddi gu bët setagul ay avocat am ne mbetteel dëgg lan am ci dogal yi daanu ni ki démb Le Quotidien ne ñaari dogal la yoo xam ne benn neexu ci Ousmane Sonko Les Échos ne moom ñetti jël la gis ci génn bëccëg ndax CEDEAO dafa jox dëgg nguurug Sénégal Cour suprême ne dogal ba juge Sabassy Faye jëloon ca Ziguinchor itam dañ koy attewaat boole ci résistance ak ñaxtu yu nu woote woon ci mbeddi Sénégal yi kenn génnul dara yënguwul enquête yéene kaay ne ñaari jël Vox Populi ne Ousmane Sonko kay démb fépp la ñàkk Walf Quotidien na dëgg la boole ci di leeral ñaari atte yëpp ak la ca attekat ya wax source aané bu doonub jongante la ñu ne état bu Sénégal dóor na Ousmane Sonko ki avocat am ñaari bal ci dara journal L'As ne yaakaar ju tas dëgg moo am ni ki démb ndax am na farandooy Ousmane Sonko yu yaakaaroon ne CEDEAO atte bi leen neex lay joxe Cour suprême itam dëggal Sabassy Faye waaye ca mujjantal ga lépp tàbbi géej ci tribune ne Cour suprême moo kastu F24 ne toogaay jeex na jóg jot na journal L'Info ne liy dëgg daal moo di Ousmane Sonko moo ngi gën di sori ngir bokk ci élection présidentielle yu atum 2024 Amadou Ba bu Pastef ci journal bi ne nii yoon di doxale muy ping pong muy fexe ba temps bi di dem ngir Sonko bañ a bokk Moustapha Diakhaté moom it ci biir yéenekaay bi ne gannaaw ba CEDEAO dëggal na nguur gi ci parti Pastef gi ñu tas mbooleem ku nekkoon responsable ci boobu parti dañ laa war a jàpp ñu jàpp ñun bés bi le jour mi ni mbirum Sonko bu doon match la ñu ni faaw ñu footballaat ko moom ak yoon jeexagul Vox Populi ne nit dof ak yoon itam jeexagul jàppaat nañ ko ñeneen ñuy am lan tekk yoon ci les libération yéenekaay xëy di wax journal bi ne Oustaz Omar Sall mi ñu toppee xotti war may tarixa Tijaan ak Pape Sané nekk chroniqueur ca Walfadjri ñoom ñaar ñëpp retour de parquet lañu am ca loxoy takk dere la ñuy nekk ba altine démb ci aljuma ji président Macky Sall moo nga woon ca Fatick Le Soleil national ne juróom-ñett fukk ak ñetti milliards ci xaalisu CFA la wax ne moom la ñuy jaglele gox ba njiitu réew mi jël na fa itam fukk ak juróom-ñaari dogal boole ci di artu ne du masa nangu ñuy salfaañe réew mi ku ko wet dina ko essayer xool lii quotidien lu ci mën di am daal moom président Macky Sall teeroo nan ko ni teeroo buur ca Fatick Mamadou Ngom ñaa mobilisé coon ñaa moo xëy di wax li mu xalaat ci réew mi Grand Place mi ko fësal ci waxatam ne ci assemblée générale bu mouvement jëf jot na doon amale ca Sendou moom coon ñaa mi ni candidat lay doon ci élection présidentielle atum 2024 wax na ba wax li tere avancé réew mi jàpp itam ne am na ci ay pexe ak i plan ban plan la Aliou Cissé war a teg tey record ne Sénégal ak Soudan du Sud tey ci ngoon lay doon ca Diamniadio stade yéenekaay ne jongante la bu jëm ci éliminatoire coupe du monde 2026 kay ne war a dëggal seen bopp wane ni ñoo toog ci donkaasi gi Lac 2 ak Siteu kan moo ciy dégg daali sunu làmb ne suba ci dimanche ji làmb ji dina sàjjiwaat ca arène nationale tarkindaa bi dëkku waalo bi ba dënn ba jóg tax yéenekaay bi ne Siteu ak Lac 2 ku juum daanu